L'actu44.com. jërë ngeen jëf ñi nga xam ne ñuy seetaan ci seen L'actu44.com tey ñu amaat beneen gan bu spécial monsieur Sylla ñu bàyyi la d'abord nga présenté wu à nos internautes. waaw salaamaaleykum man maa ngi tudd Karim Sylla nekk responsable politique ici à Kër Moussa nekk le secrétaire général de la section communale bu Pastef Kër Moussa nekkoon mandataire ici à Kër Moussa ci centre de vote bu Kër Moussa. d'accord naka la élection yi jàllee fii ci Kër Moussa. waaw élection yi def nañ ko ci jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax a baax def nañ ko ci jàmm ak salaam ci dal amul benn incident yàlla defal nañu ndam ñu ngi sant sunu borom di sant population yi nga xamante ne ñoo ñu jox confiance ba votel sunu candidat ñu gagné au niveau de Kër Moussa et partout au Sénégal voilà. d'accord tey jii ki nga xamante ni mooy le président Diomaye def na benn discours génn wax ak militants yi ñu bëree bëri Sénégal yi jàpp ne mbetteel gu rëy lañ ci am saa li ñu doon xaar ñi di ko yaakaar aussi ne xëy na il n'est pas vraiment à la hauteur mu mel ne feeñ na ci discours bi est-ce que même sentiment bi est-ce que même gis-gis bi ngeen am. non du tout man je pense que ni le discours a été à la hauteur du moment que woote na rassemblement xam na li koy xaar. xam na challenge bi nga xamante ni moo nekk ci kanamam te it sénégalais yëpp loolu la doon xaar d'abord mooy la cohésion sociale bi nga xamante ni woote na ko jubale tous les couches de la population suite aux événements yi nga xamante ni am na fii avant les élections kon yaakaar naa ni fi ñu ko doon xaaree foofu la ñëwee te yaakaar naa ni comme ni ñu ko waxee discours am bi solo si gën a am solo mooy point yi nga xamante ni yëkkati na ko ci ñu taataan ko déggandoo ko dafa fekk ni sénégalais yi ñoo xaw a yàkkamti changement bi rek mais ñu ngi ci yoon wi bu baax a baax ndax le président Diomaye ku ko xam ni nit ku dal la nit ku am xam-xam la waaye nit ku nu waajal la parce que Pastef xam naa ni boo xoolee ba ci biir tey jii ku wax nga yaakaar ni kooku moo ëpp xam-xam moroomam yàlla moo dimbalee Pastef noonu voilà lépp nag ñu koy sante le président Ousmane Sonko parce que tey jii bu doon jëmmam kese moo ko ñor kon yaakaar naa ni tey jii du ñu toog fii di wax Bassirou Diomaye Faye mais il s'est vraiment départi de ses intérêts personnels jiital le projet boobu tax tey jii tous les Sénégalais ont adhéré ba tax tey jii ñu jël le président Diomaye teg ko à la tête de l'État pour ñu mën a indi changement yi nga xamante ni population yi ñu ngi koy xaar tey ci ñun. ñu bëree bëri jàpp ne dil la digganteem ak diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall am na lu ñu waxtaanee ba nga xamante ni kii nga xam ne moo di Diomaye mooy mën nañ jàpp ne mooy candidat wu ki nga xam ne moo di président Macky Sall est-ce que vous confirmez. non loolu du ko confirmer parce que Macky Sall amoon na candidat mooy le président. Amadou Ba. mais ñëpp gis nañu ne jàppale wala Amadou Ba quand même vous êtes politicien yaa ngi ci biir yaa ngi ci kaw terrain bi mais xam nga ne amul benn jàppal ci côté boobu. jàppale mënta weesu mu jël plébiscité la def la candidat am kooku jàppale foofu la mën a yam parce que à son sein am na ñeneen ñoo xamante ni taxawoon nañ bëgg dem doon président mu yëkkati jàpp sa loxo ko kay jàppale mënta weesu loolu kon yaakaar naa ni moom dafa samp mbërëm président Sonko samp mbërëm ñu wàcc ci terrain bi yaakaar naa ni. y a pas photo bi nu demee ci terrain bi mbëru le président Ousmane Sonko daan na ko jël boo xamante ni kenn nekku fi di ko werante. kon ragal gi muy ragal ginnaaw président Macky Sall seen xel teeyu si jàppoon ne am na lu ñu waxtaanee daal ba jàmm am seen biir d'abord am lu ñu séq ba nga xam ne loo xamante ni permettre ko ñu sànni ko benn xeer. non ragal gannaaw amu fi xam nga lu tax ragal gannaaw amu fi je pense que ni tey jii bi le président Ousmane Sonko génnee dafa leeral dani Amadou Ba mooy sunu adversaire ce n'est plus le président Macky Sall parce que kooku bokkatul ci élection yi kon kooku passé na le président Macky Sall kooku c'est le passé kon ki taxoon ñuy wax mooy le président mooy le Amadou Ba te yàlla dogal na bi nu demee campagne wàcc nañ ci terrain bi ñun nag Pastef yàlla dafa dogal dañoo mënewul débat personne di wàcc di wax ci nit yenn wax yi ñun dañuy dikk tegal la sunu programme xamal la lan mooy saafara jàngoroy sénégalais yi te bi nu wàccee ci terrain bi loolu lañ def yàlla xam na ni loolu moo convaincre population yi moo tax tey ji ñu adhéré ci projet bi mais nekkul ay le président Diomaye yi du kuy
ragal kenn gannaaw waaw mais dafa wax ni le Amadou Ba mooy sunu adversaire mais plus Macky Sall voilà. bokk na ci programme président Diomaye Faye xale yi nga xam ne ñu ngi dal école mu bëgg a boole anglais bi ak français bi ñuy tàmbalee ndoo kon depuis à bas âge lañ koy jàng naka nga gisee programme boobu. waaw loolu boo ma ciy laaj damay neex parce que man je suis un pur produit de l'anglais génne université Cheikh Anta Diop bu Dakar nekkoon au département d'anglais xam importance bi anglais am ci langue nekk langue internationale kon tey jii boo ma ciy laaj day doon loo xamante ni daf may neex. parce que du moment que àdduna bi ni mu tëggoo tey ji anglais nekk na un moyen de communication boo xamante ni tey ji au-delà du français boo génnee partout dans le monde l'anglais est parlé kon initiative boo xamante ni la de par la vision du président Ousmane Sonko day gis ni xale yi ñu teel leen a tette ci anglais ñu màggaale ko di ko wax ba nga xamante ni bu nu demee dans certains pays bu ñu génnee à l'étranger du ñu am jafe-jafe à un moment tamit dina dem ba xam-xam dina toll foo xamante ni les œuvres les plus importantes muy téere yi nga xamante ni ñoo gën a am solo ci wàllu science ci wàllu histoire ci anglais lañ ko tëgg kon yaakaar naa ni loolu ku am vision rek moo ko mën a gis te yaakaar naa ni vision boo xamante ni la bu ñu demee ba ci kanam après 5 ans di nga gis ni résultat yi feeñ na ci li nga xamante ni mooy projet boobu. àndandoom ak président Ousmane Sonko ci biir palais bi ndax jàpp nga lu mën a nekk la gars yi nañ ne président du am njiit. non moom nekkul njiitu président Diomaye le président Ousmane Sonko du njiitam. dégg nañ ci campagne bi mu ne bu déconné naa ko suma rakk ay fii damay xëcc noppam donc loolu moom sa doom wala sa koo jiite rek nga mën a def. waaw noonu xam nga loolu c'est une manière de parler pour wan ni ko tey jii il sera à ses côtés maanaam pour tey jii teg ko ci projet bi lii la mais bu ñu demee ba tey jii mu war a wàcc projet bi li ñu tracé woon waxuma le président Ousmane Sonko mais ñun militants yi nga xamante ni ñun lan yebaloon ñu wàcc ci base bi waxtaan ak population yi mais ñun ñooy jëkk a taxaw ci population yi ni du lii lan waxoonte woon ak yéen. te wàcc si terrain bi bu déconné. non ñun xam nga Pastef dañu nekk ñoo xamante ni ay nit ñu libre lan am ay principe topp le projet parce que dañu ko présenté ñu gis ni c'est le meilleur projet pour le Sénégal et pour l'avenir. mais tey jii projet boobu ñu tënkal tegal ñu ko bu ñu demee ba nga xamante ni gisuñu ni moom ñu ngi koy appliquer mais sañ na noo toogaat waxtaan ak suñuy militant toog ni leen du lii leen gisoon wala kat affaire bi mu ngi waaj a wàcc yoon bi kat nan teguwaat ci kaw raay bi. mais doo leen sànni xeer comme ni nga ko defoon si président Macky Sall sànni xeer dugg au sang toj loolu doo leen def loolu bu dee Sonko bu dee Diomaye. non mais loolu du Pastef moo ko doon def loolu du Pastef moo ko doon def. ñoo initié affaire bi quoi en réalité. non mais du Pastef moo def loolu c'est la jeunesse sénégalaise ñoo dem ba gis ni ils ont besoin de changement li doon am ci injustice bari na ñu bëgg remédier à cela moo tax ñu manifester seen colère de la manière mais du Pastef moo ko defoon te it du sénégalais xamul loolu violence yooyu c'est à regretter actuellement parce que nit moom nu mu sentir ni injustice tegu na ci kawam nu mu ko manifester noonu la koy manifester xañ na loolu moo nekkoon seul issue boo xamante ni population yi mënoon nañu ko manifester ñu manifester ko tey ji yaakaar naa ni am na combat démocratique yoo xamante ni bu ñëwee maanaam xeex rek moo ko mënoon a jëlee fii te yaakaar naa ni xeex boobu la jeunesse bi nekkee woon te Kër Moussa gi n'est pas en reste parce que Kër Moussa gi am na ay jeunes yoo xamante ni arrêté woon nañ leen fii man mi bokk naa ci ñin ci arrêté woon voilà par la suite arrêté waat fi yeneen jeunes loolu tamit c'est des combats de principe yoo xamante ni notre leader nous a inculqué cela ñu nekkoon ci di ko mëne mais tey jii gisuñu ci réccu parce que tey jii le Sénégal est libéré dañuy sant yàlla ci loolu quoi. partage gâteau la gars yi di wooy fi mu nekk nii daanaka képp koo xamante ni arrêté woon nañ la wala nga ñu sànni la xeer wala nga mës a marche yaa ngi xalaat ñu woo est-ce que même sentiment moo lay animé jamono ji. non du tout ñun gëmuñu loolu peut-être nit ñi ñoo koy wax rek te le président Sonko boo dégloo boo koy suivre parce que xam nga li xale yi naan ñun moom rek la ñuy topp boo demee Mbour mu ngi koy fàttaliwaat mu ngi wax naan Sénégal du gâteau boo xamante ni bu nu peree du man maa fi nekkoon du man la ñuy sedd du loolu kon yaakaar naa ni moom dans ses discours il a été très clair voilà pere nañu dañuy ànd liggéey Sénégal
ñu xool ñi nga xamante ni ils ont les compétences requises maanaam ñu jox leen les postes qu'il faut the right man in the right place comme le dit l'adage kon yaakaar naa ni bu nu bëggee Sénégal defarwaat mënuñu lu dul teg ko foofu te bàyyi clientélisme politique bi. d'accord ñu bari ñu ngi ko doon xaar si yenn pouvoir en fait yenn nit ñi nga xam ne ñu ngi woon ci pouvoir bi surtout waa Benno Bokk Yaakaar yi waa APR yi am ay postes yu ñu occupé woon doxalin bi xëy nañ moom mu jàpp ne moom président Ousmane Sonko ak waa Pastef yëpp jàpp ne doxalin bi nekkul doxalin bu normal nit ñu bëree bëri amoon yaakaar si ne bu toogee wala parteem kenn si toog comme ni mu ko defee nii dina leen topp ci boor bu ne. waaye ak waxtaan bi ñu waxtaan moom président Macky Sall dafa mel ni loolu tuxu na léegi de ñooñu moom dafa mel ni loolu moom lañ lekk moom bu dee lekk nañu loolu rees na. waaw man yaakaar naa ni comme damay jël en référence à chaque jour discours le président Ousmane Sonko parce que boo déggee ci biir discours am nee na moom du tëj kenn depuis avant ñuy wax ay wax na ak Macky Sall ak waxul ak Macky Sall moom dafa waxoon du tëj kenn mais lépp luy alalu sénégalais bi moom ko dinañ ko delloowaat les sénégalais. kon yaakaar naa ni kooku il n'a changé d'un iota ci li nga xamante ni position bi mu taxaw woon après par la suite. cohésion sociale bi Bassirou wax ak keroog discours am bi man jàpp ma ne loolu dina am de. non mais xam nga tey jii boo dikkee ñu jóge ci dëkk boo xamante ni amoon na ay déchirures dans certaines couches sociales kon yaakaar naa ni am na loo xamante ni voilà on peut laisser aller mais pas bàyyi loo xamante ni ñëpp a ko bokk. ay nit aaki moo ko jël ko téye ko. kon dina toppaate. man jàpp naa ko man personnellement li nga xamante ni mooy alalu askan wi nga xamante ni mu ngi ci ay loxo yoo xamante ni waru fa ne ñu récupérer waat ko delloowaat ko ci askan wi parce que dañ ni lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. te bu dee li ñëpp bokk kenn daf ko téye kon ñun dañuy wàcc li nga xamante ni moom lañ tëraloon. d'accord fii ci Kër Moussa vous êtes là fii nga dëkk fi nga màggee jàngee fi. donc ngeen am maire boo il a fait plus de 20 ans tey yan coppite la andi fii ci réew mi fii ci Kër Moussa. waaw man damay kontaan boo ma laajee ci loolu parce que yaakaar naa ni depuis je pense que un bout de temps ñu ngi nekk ci combat yooyu mu nekk combat boo xamante ni Kër Moussa à chaque fois dañuy jooyal ni dafa développé wul avancé wul ci benn côté waaw fii li fi am mooy suuf. ndax Kër Moussa superficie bi yaakaar naa ne bu nekkul deuxième commune bi gën a rëy ci Sénégal moom mooy première commune bi ci gën a rëy yaakaar naa ni suuf kese fi am bu nee suuf nag di nga dégg ñu ni nit ñaa ngi ñëw di ci teg loxo ci nii wala ci nee usines yi di ñëw parce que Dakar quasiment fees na te Kër Moussa mooy première commune bi nga xamante ni après la région de Dakar mooy la commune bi nga xam ne moo gën a sës ci Dakar moo nekk frontière ak Sébikotane du moment que Dakar fees na ñëpp dañuy daw ñëw si Kër Moussa moom nga tax ngay gis usines yi daw ñëw ba ci aéroport bi mais ci wàllu infrastructure Kër Moussa gisu ci boppam parce que maire bi boo xoolee li fi nekkoon depuis 10 ans 20 ans amul lenn loo mën a duut baaraam teg ci loxo ni lii maire bi moo ko fi réalisé ci loo xamante nii lii na yàlla dogal na def nañ ba nekk ci combat yooyu bien avant ñuy dugg ci politique nekkoon ci mouvement associatif yi di xeex loolu pour xool ay solutions yu ñu apporté ci biir Kër Moussa yàlla dogal suñu taxawaay ñu dem ba dugg ci politique loolu def nañu nekk conseiller municipal actuellement ci dëkk bi sous la bannière de Pastef ak Yewwi Askan Wi ñu taxawee fa taxawaay bi nga xamante ni moom lañ war a taxawee mooy que ni lépp loo xamante ni Kër Moussa mu ngi koy revendiquer dinañ taxaw jàkkaarloog maire xamal ni ko Kër Moussa mu ngi revendiquer lii te Kër Moussa dafa yaatu parce que Kër Moussa dem na ba tableau commune bu Thiès boo xoolee les 3/5 de l'aéroport maanaam font partie de Kër Moussa kon Kër Moussa xam nga ni yaatu na ci loolu Kër Moussa gisul boppam ci li nga xamante ni mooy infrastructure yi fii am nii parce que yaa Dangote ay usines yu mag yoo xamante ni ñu ngi fi installé mais Kër Moussa boo xoolee population yi main d'œuvre bi maanaam gisu ci seen bopp voilà parce que tey jii mënoo am commune bu toll ni Kër Moussa usines yi toll noonu nekk fi ay doomu Kër Moussa mënuñu fay jóge fii dem di fa liggéey ani responsabilité sociétale de l'entreprise dans ça kon yaakaar naa ni bari na loo xamante ni mairie bi waroon na koo taxawee ko ak yeneen usines yu fi nekk dama cité sax yooyu rek mais am na yeneen ak yeneen yu fi nekk yoo xamante ni
taxawaay bi nga xamante ni maire yi waroon na koo taxawee pour imposer leen ñu dugal seen loxo ci développement Kër Moussa dafa des liggéeyu maire yi tamit dafa des ci lu bëree bëri extension ndox courant assainissement yooyu yëpp dafa des. lu tax depuis tout ce temps là moom mu kon ne nekk fi lu waral loolu. voilà moom boo xoolee il était du PDS yàlla dogal nguur googu daanu na voilà pour protéger ses arrières mu dem rallier APR àndaat ak waa APR nekk ci ba tey ji j'espère que du ni day ñëw di rallier Pastef parce que tamit nguur moom kenn mënu cee dëkk éternellement te it Kër Moussa dafa soxla changement. pour bale bi du ko fi bàyyi de bale Diomaye bi. non bale bi moom déggoo mën la. moom pas yooyu moom gaw ma ni bale bi na fi bàyyi kenn parce que Kër Moussa moo soxla changement gis nga ni Sénégal soxlaa changement Kër Moussa noonu la ko soxlaa. malheureusement nga xam ne déjà yéen a yor affaire yi léegi priorité Kër Moussa lan la. waaw priorité Kër Moussa moom d'abord yaakaar naa ni li ci gën a am solo mooy Kër Moussa war na am ay infrastructures des infrastructures sportives éducatives ci wàllu éducation wàllu santé. environnement bi des na ñu assainir dëkk bi maanaam yooyu yëpp dafa des voilà te Kër Moussa dudul Kër Moussa village kese Kër Moussa comporte 36 villages boo demee ci côté aéroport bi ñu koy woowee zone sud maanaam pour dugg fa y a d'énormes difficultés te pourtant il n'est pas très loin de l'aéroport waaw soriwul aéroport bi da ngay taxaw nii di gis miiru aéroport bi mais am nañ jafe-jafe ndox am nañ jafe-jafe courant am nañ jafe-jafe yoon nga dem zone nord foofu nga xamante ni sunu mbokk waa Ndey Ñaxib ñooñu ñëpp gaab ñooñu am nañ problème tax sax xamuñu lu dul bay zone boo xamante ni bay la ñu xam mais amuñu ay hangar amuñu ku leen jàppale ci intra amuñu ku leen jàppale ci wàllu ndox jafe-jafe yi moom fii daf fi bari mais malheureusement xam nga autorités yi fi nekk xamuñu lu dul jaay suuf tabax voilà. parce que monsieur Sylla ñu ngi lay jaajëfal bu baax lan nga bëggoon yokk loo xam ne jotuma la ko laaj. waaw xanaa di sant ñi nga xamante ni c'est l'occasion sant ñi nga xamante ni mooy militants yi ak population wu Kër Moussa ci confiance bi nu am ci le projet PASTEF le projet ba fal le président Diomaye di profito ci occasion bi di nuyu l'ensemble des acteurs politiques yi nga xamante ni ñu ngi Kër Moussa àndoon ak ñun ci projet bi àndoon ak ñun ci parti bi di yëngatu xam naa bu ma leen limee mën naa juum waaye ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di nuyu sunu kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk au niveau du département buñ ko waxee bu nu limee l'honorable député Birame Souleye Diop yaakaar naa ni yóbbaale nañ ñëpp jaar ci ñoom Adama Diawara wàcc ci coordonnateur bi doon coordonné fii au niveau communal muy Abdou Aziz Diouf jaar ci le coordonnateur communal Cheikh Tidiane Ciss yaakaar naa ne bu ñu leen limee rek yóbbaale nañ l'ensemble des patriotes et des militants de la coalition Diomaye Président di jeexale ci sant ñi nga xamante ni au niveau du village de Kër Moussa ñoo ànd ak ñun ci liggéey bi mënuñu cee fàtte ku mel ni Adama Ndiaye ku mel ni Mathioro Diagne ku mel ni le professeur Ndiasse Kayne bi nga xamante ni ñëw na rejoindre ñu ci combat bi ñu mel ni maire Dieynaba Diédhiou ak ñeneen xam naa bu ma limee ay monsieur Diop ma limee damay fàtte voilà du ma juum mais damay fàtte parce que xam naa leen ñoom ñëpp mais ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak ñi nga xamante ñoo téye cellules yi au niveau des quartiers voilà xam nga Kër Moussa léegi dafa yaatu voilà liggéey bi kenn nit wala ñaari nit rek mënuñu ko moo tax doon ko yaatal tijji ko ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax ak sunu mag yi nga xamante ni ñoo ñu accompagner it parce que tey jii ñun bu nu mënee dara rek am na mag ñu accompagner voilà mag ñooñu ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di gërëm sunuy waajur di leen sant bu baax a baax tey wax xale yi nag ni leen. kilifa diine yi moom dafa mel ni bokk seen programme de. waaw non kilifa yi boo santee mag ñi bàyyi woo kilifa yi parce que kilifa diine moom mag la. kon dañuy sant imaam yeeg parce que ñun dañoo bari ay imaam yoo xamante ni ay. ni la koy tuumaal de. waaw non c'est que dafa am loo xamante ni bu amee il faut nit ñi di comprendre parce que bi Diomaye génnee ñu ngi ko génnee en pleine campagne nit nag bala nga naan naam ne fa ñu jug ñu nekk ci campagne bi ñu bàyyi ko mu dem campagne yi. mais nit ñi jël ko nii dafa waroon dem ci kilifa diine yi moom bu doon wër kilifa diine yi kon xanaa du campagne yi
voilà léegi nag bu jugee bu ko yàlla mayee ba mu dal dina jug dem seeti kilifa yooyu incha allah ziyaari leen ñoom ñëpp yéen it ñu leen di sant waa SENactu 44 ci interview bi ngeen ñëw defal ñu ko nii parce que c'est pas donné à tout le monde d'avoir une télé mu ñëw seet si la sa kër jox ñu importance bi nga xamante ni amaana sax amuñu ko ñun simple militant lan peut-être ay ndaw lan tamit ñu jox ñu ay responsabilités ñuy essayer di gérer du mieux qu'on peut di leen sant bu baax di ñaanal seen télé bi yàlla na dem ba nekk un télé bu mag a mag a mag a mag ñu koy partager di ko seetaan au niveau du Sénégal et à travers le monde di jégaluwaat baax ci kàddu yi rek lu ci dëng ñu xam ni ki doon wax moo matul rek lu ci jub ñu xam ni sunu borom moo ko bëggee noonu di santaat ñëpp jërëjëf c'est bon. Sur la SENactu 44.com